salaam démb la woon concertu Kendrick Lamar xam ngeen ne biif bi mu am ak Drake léegi son mi ça a explosé pour Juneteenth nag c'est benn date bu mémorable la moom li mu def c'est que dafa invité ay xaritam ñu def benn concert bi tudd Pop Out ñëpp la invité ay ñoom YG ay ñoom Dr Dre ay ñoom Tyler the Creator te en plus gis nañ fa sax LeBron James ay basketteurs yu bëri en fait ñu ngi fa woon jabaram sax mu ngi fa woon bref ñëpp nga fa woon ay artistes West Coast mais tamit bandi wu West Coast tamit ñoo ngi fa woon kenn ratewul dara am na ñenn tête yu ñu gisul mais on sait que ñooñu ay booyu Drake lañ duñu fa nekk bref mun ngeen seetaan si internet am na ay quelques images quelques clips yu intéressants surtout yu DJ Academics